salaamaaleykum maa ngi jéggalu gaa ñi namoon naa leen bu baax a baax a baax a baax tey vidéo olof bi semaine bi dafa xaw a tardé waaye maa ngi koy jéggalu bu baax a baax moo tax ma dabaatal ko nii dégg nga ci altine ji ci moo tax ma dabaatal ko nii ci alxamis ji maa ngi jéggalu dégg nga waaye tey moom bala ñoo commencé yëpp ñi ngi sant mbokk taalibe bi yëpp ñi njëkk a abonné wu surtout 100 yi njëkk a abonné ñu ngi leen di bégg bu wóor di wax ni waaw gis nañ ni ngeen ci jàppee yàlla ñëpp xam nga am jàmm daal di ñaan tamit xam nga ngeen gën a xam nga ngeen gën a aimé vidéo yi ngeen gën ko partagé xam nga ngeen gën a xool vidéo yi fexe maanaam def leen ko muy seen yëfu bopp quoi en fait parce que man maanaam ubbeeku koo xam ne maanaam ku ci am sa xalaat sax boo ma ko envoyé message wala dara man danaa ci wax wala boo amee vidéo boo xam ne da nga jàpp ne dama ko war a publier fexeel ma jot ci dama koy publier affaire yi ñoo ko bokk. Touba Washington moom comme ni ma la waa Touba ñoo ci jiitu ñëpp xam nga waa Sénégal ñoo ci jiitu ñëpp xam nga waa Afrique ñoo ci jiitu lépp parce que loolu moo ñu ñor en fait waaw Touba moo ñu ñor Sénégal moo ñu ñor Afrique moo ñu ñor loolu la quoi. maintenant ñu ngi leen di béggee bu baax a baax di leen wax ne nam nañ Sénégal lool waaw di wax ne tamit ñi ci jàpp wax dëgg yàlla gaa ñi di la woo xam nga naan la waaw lii de wax dëgg yàlla am na solo mën da ñàkk faaw am koo xam ne léeg-léeg day àddu ci yenn yi ndax surtout taman tamit boo gisee du ma bëgg dugg torop ci ay actualité li ko waral mooy xam nga rek maanaam ñëpp actualité la ñuy wax actualité laay bëgg a wax waaye du ma bëgg a wax actualité bi waa Sénégal di wax ndax doy na waar laa xam nga day mujj doy waar te itam analyse yi ñu ciy am du caagi ne waxtu wu ne lay am solo daanaka ñoom seeni analyse daanaka parparloo da cee ëpp maanaam li nga xam ne moo ñu ciy jariñ moo ci bëriwul ñoom ñëpp ku ci ne sa jariñu bopp rek ngay xool te wax dëgg yàlla surtout fu mel ne Sénégal maanaam bu ñuy jiital dañoo war a jiital njariñu réew mi daal njariñu réew mi njariñu askan bi loolu laa gën a foog moo tax daanaka àddu ci daal daanaka moom dama koy bàyyi ak revue de presse yeeg gars yi waaye du tee nag maanaam suñ ci waree wax tamit dañ ciy wax su ngeen gisee ne war nañ cee wax tamit ngeen wax rek maanaam ñu nit danañ ci jaayante góorgóorlu ci tuuti mais ñun daal ci yi gën a pertinente daal yi nga xam ne moo ëpp solo daal ci la ñuy bëgg a nam tuuti waaw bu loolu weesoo comme ni ma ko waxee gars yi ñi fu ne ñi ngay woo ñi ngi ciy jàpp li ma ci njëkk a wax mooy sëñ Njóogu wax dëgg yàlla Mbàkke ñi ngi lay sant sëñ Njóogu Mbàkke ñi ngi lay sant bu baax a baax gis nañ yemut rek ci maanaam xam nga encourage yuñ ci waaye dafa def vidéo ngir bu wanee moom maanaam tolluwaayam ak maanaam jàpp ak fi mu toll ci yëfi daal loolu dina bokk ci vidéo bii nii dinañ ko ci inclure incha allah xam nga maa ngi saako tamit mbokk taalibe bi yëpp ñu gën koo yaataale comme ni ma ko waxee maa ngi sant tamit aussi Moustapha Fall ñu koy wax Tafano Gueye ñu ngi koy sant bu baax a baax xam nga moom tamit mbokk taalibe la boo xam ne xam nga lu mel ni montage vidéo ak ay photo ay yooyu noonu moom moo nekk ci Bawol officiel xam nga mu nekk Mbàkke Bawol xam nga wax dëgg yàlla ñoo bokkoon école wax dëgg yàlla mu nekk mbokk taalibe bu yaatu te nangu te amuk taalibe moom mu jàpp ci xam nga waxtu bu nekk mi ngi ci jàpp moom lu mel ne formation maanaam lu mel ne technique moom la def maanaam ay montage vidéo photo dégg nga mboolem lu aju ci technicien télé wala multimédia lu mel noonu la def loolu la ko jàng ginnaaw bi mu amee bac loolu la dem suivre sub imax bu Dakar wax dëgg yàlla école bu xariñ tamit technicien télé yu bëree bëri foofu lañ génnee maintenant macha allah dem naa fa visité ko ànd nañ fa une fois ak club scientifique bi wax dëgg yàlla c'était wax dëgg yàlla amoon na solo lool ñu ciy xiir mbokk taal bi yëpp ginnaaw bu ñu weesoo loolu nag ñu dugg ci affaire yi nag tey li ñu bëgg a waxtaane mooy assimilation ci tubaab ak li ñuy wax gëm sa bopp léegi nag ndax ñun gëm nañ suñ bopp wala gëmuñ suñ bopp ak assimilation mooy lan ndax tubaab bi mu ko bëggee ndax réussir na wala réussir loolu daal ci lañ moom lañ bëgg a faram-fàcce waxtaan wu xaw a yaatu te gën koo yaatal te itam may leeral ab jullit laa boo xam ne ci diine lislaam laa nekk ci sama coobare bëgg a doon taalibe Sëñ Tuubaa itam kon du ma mën a wax di ci seppi sëñ bi mënta ne waaye du tee
du tee maanaam damay sóoraale mboolem kuy seetaan ku ne rek dinaa la sóoraale ci biir parce que sëñ bi sax moom ndek ñàkk koo xam sax moo ci am waaye lépp maanaam léppam daa daj ñëpp kon amut réere presque ñaare du ci am ma bëgg ngeen bàyyi ci xel rek c'est-à-dire maintenant nag dina faw exemple yi ëpp yi may jël ci sëñ bi rek laa ko mën a jël waaye nag du tee sëñ bi moom dajal na lépp te danañ ci gën a indi ay leeral ndax xam nañ ne mbokk yi mën naa am ñëpp ñuy seetaan waaye sëñ Tuubaa moom dañoo bëgg ñu xam ne maanaam waxuma sëñ Tuubaa am Sénégal waaye sëñ Tuubaa am àdduna bi yëpp la loolu dina am ay série maanaam ay série ay séquences lañ ciy def ci vidéo yooyu moom loolu moom danañ fas yéene nañoo waxtaane sëñ Tuubaa ci chaîne bi façon boo xam ne waxuma ne kenn mësut dégg ku ni waxtaane sëñ Tuubaa de waaye maanaam loola la ñuy jéem ndax man léeg-léeg damay jàpp ne sëñ Tuubaa gaa ñi dañ koy yemale ci mesure boo xam ne maanaam daf cee néew xam nga buñ ko bëggee jël aakimoo ko rek day doy waar sëñ Tuubaa moom la tax maanaam bi dama wax rek li tax moom bi muy ñaan mu sóoraale ñëpp xam ne ñëpp la njaboote kon maanaam noonu lañ war di waxee sëñ bi liñ ñaan Bàmba fépp ci jëmmi boppam maanaam loolu mbir la moo xam ne ñu bari xaj na xamuñu bu baax a baax li muy signifié mais boo génnee ci àll bi ba gis yan façon yi nit ñoo am di nga xam ne sëñ Tuubaa moom amul morom kenn melut ne moom kon ñu dugg ci waxtaan kon li ñuy njëkk a def mooy assimilation mooy baatu tubaab bi ñi jàng tubaab ñoom peut-être dinañ xam baat bi waaye pour ma faram-fàcce ko ci wolof lan lay war a tekki lan lay tollool wax nañ ne kii traduit trahi waaye nag maanaam moom dinaa ko jéem ba sama kéem kàttan assimilation li muy tollool ci tubaab mooy nit koo xam ne dafa génnu xeet du jëmmi nit ki génnu xeet waaye maanaam assimilation bu ñu ko defee nit mooy dañoo def ci moom pexe moo xam ne dañoo fexe ba mu génnu xeet maanaam dañoo fexe ba mu génnu xeet di roy weneenu xeet woo xam ne du wosam moo waral ñu tuddee ko assimilation colonistes français yi ñoom ci seen colonisation seen plan de colonisation ci réew yi ñu mas a coloniser yëpp assimilation da cee bokk dañoo maanaam loolu lu ñuy jàngale lu ne ci histoire ñoom admettre nañ ko nëbbuñ ko kenn nëbb ko maanaam yemuñu woon ci rek bëgg a noot askan bi waaye dañoo bëggoon fexe ba dindi ci ñoom seenu xeet maanaam fexe ba dindiloo leen maanaam seen cosaan ak seen aada bañ wàcc ko ne ko fi ñukk maanaam adapté seen bos maanaam jël seen bos di ci roy loolu nag ndax dal na Sénégal wala dalu Sénégal loolu danañ ci dugg gëm sa bopp tamit maanaam ñaar yooyu ñoo ànd ginnaaw bi ñu xamee luy assimilation ndax dal na waa Sénégal ak ndax bu ñu dalee lan moo ñu teree gëm suñ bopp ak ndax ñun gëm nañ suñ bopp su fekkee gëm nañ suñ bopp lan mooy dëgg-dëgg gëm sa bopp du ma danaa ci jéem a joxe ay exemple yu yaatu fi may tàmbalee mooy génnu xeet ndax waa Sénégal def nañ comme déet laaj naa leen question bi li doy waar mooy rafet buñ koy wax ñun tubaabe dañuy wax ñu ci bëri diw dafa tubaabe suñuy jigéen surtout maa ngi jégalu nag dinaa wax de moom waaye dégg may jégalu waaye dinaa wax nag maa ngi tuub bu baax a baax te itam damay bañ ma wax ñu ci bëri dañ naan waaw xam nga ñu bëri maanaam li ñuy fajee seen mer ci buñ déggee lu leen naqari mooy moom de pourtant mi ngi yor kiloom te waxu ci di wax ci suñu libre loolu du wax ñun incha allah duñ càmbar luñ indiwut ci penc mi li ne ci penc mi rek la ñuy càmbar maanaam li waaye di def di ko nëbbu maanaam luñ jutu nit dafa ñaaw même bu du diine sax dafa ñaaw maanaam luñ jutu nit ci jëmmi boppam dafa ñaaw du jikko ju baax te ñun fas yéene ñoo luñ jutu kenn di ko weer ndax ñun ba tey ñi ngi ci maanaam ñi ngi jéem a defar suñ bopp te egg guñ fi ñu bëgg a egg waaye nag ku indi dara ca penc ma maanaam loolu nag moom danañ ko càmbar parce que nag yow maanaam mu nee sulaa suturaal parce que yaa suturaalu sa bopp
loolu nag maanaam danañ ci wax buñ dellusee ci liñ doon wax rek ndax maanaam ñun ndax ñun dañoo génnu xeet assimilation ndax daal maanaam ndax tubaab yi réussir nañ ci assimiler les Sénégalais xam naa ne sori nañ ci su fekkee réussir sori nañ ci lool sori nañ ci te bi ñuy comparé boo jàngee am maanaam ñi ngi maanaam ci loolu sax laay profité sant maître Abdoulaye Wade bu baax a baax dina leen jaaxal lu waral ma di ko sant di ñu Abdoulaye Wade defal maanaam ci système éducatif bu Sénégal képp ku ci jaar war ngaa taxaw santaat Abdoulaye Wade gis nga bu doonul woon ak moom ba tey ñi ngi jàng France di jàng Europe duñ xam dara ci Afrique tappale yu tubaab bi yu ci baree bari yi ci li muy néew ci suñ programme bañ di ñu ci jàngal dara bañ di ci xam dara maanaam Abdoulaye Wade tax moom mi soppi programme éducatif bu Sénégal kon nag ñu ngi ko ci sant bu baax a baax Sénégal man ci li ma xam amagut président bu mel ne Abdoulaye Wade kon nag ñu ngi ko ci sant bu baax a baax bi ñuy ci boo demee ci biir programme historique bu système éducatif bu Sénégal day comparé ci classe yaakaar naa en classe de troisième dañ koy jàng jàppatuma fu ñu koy jàng te waaye jàpp naa jëmmi maanaa bi dañuy comparé ñaari système colonial yi maanaam bu waa ñi anglais yi mooy bu Angleterre ak bu France anglais yi dañuy wax ne ñoom jëriñoo nit ñi rek a leen ñoroon ñoom moom maanaam li ngay gëm ak sa tradition ak ñoom ñëpp ñoom loolu seen yoon néew ci ñoom jéemuñu woon sax maanaam àndale lañ fi fekkoon maanaam buur yeeg yooyu nañ di jënd yow ba noot la rek yow jëfandikoo li nga am maanaam xaalis beeg seeni njariñ seen bopp leen ñor tubaab France nag maanaam ku leen gën a sew gën leen a bon amut parce que yemuñ rek ci jariñoo alali nit ñi waaye dañ ne dañoo bëgg a yàq seeni jikko fexe bañ mel ni ñun ñu bàyyi définitivement seen diine bàyyi seen lépp maanaam mel ni ñun assimilation foofu la assimilation ñëwee bu ñuy wax ne daa rafet daa tubaabe la ñuy wax melokaanu jigéen bu rafet buñ koy wax maanaam suñuy jigéen luñ gën a nuroog tubaab rek ci la ñuy gën a rafet maanaam loolu mooy ñun suñ standard maanaam suñ normal tubaab la maanaam dañuy xooli suñuy der ngir jege tubaab ba tey dégg nga maanaam yemuñ ci loolu rek waaye dañoo lijjanti ba gëm ne maanaam lépp lu baax tubaab la na ma yàlla jéggal ci waxin bi sax waaye da ngay dégg sax ci biir waxinu mag ñi mañ yegg ñu naan tubaab mooy seytaane maanaam dafa doy waar xamoo maanaam dañoo xaw a jekku ci wet googu léegi ndax ñun gëm nañ suñu bopp te itam li tax ma ciblé jigéen di wax jigéen mooy ndeyu société bi yëpp mooy njabootu askan moo njaboote askan bi maanaam ñun jigéen su baaxee maanaam lépp baax la ndax góor gu baax du wàcc mukk ci jigéen ju baaxul maanaam moo xam ci diine moo xam de maanaam nit ku jëm fenn ku ndeyam maanaam tekkiwut amut benn xeetu valeur doo ko gis maanaam peut-être valeur bi yow yaa ko dul xam waaye koo xam ne maanaam jëm na fenn ñu di ko déglu wala mu tekki dara koo xam ne ndeyam tekkiwut dara moom loolu bu amee exception lay doon ci règle bi maanaam lu raar lay ci doon lu raar la ci doon kon loolu moom maanaam li ma lay wax rek ñun jekku nañ parce que dañoo fexe ba jekku suñuy jigéen maanaam jigéenu Sénégal maanaam mën nañoo def xaalis bu jeex ci lu ne ci ay produits yoo xam ne maanaam nee nañ day yokk seenu taar ñoom loolu lañu wax nee nañ day yokk seenu taar ndax du ñun loolu lan la ñuy wooyee taaru xam nga loolu mooy problème bi fi ñu toll nii ñun xam nga fi ñu toll nii tëkkale tubaab ak nit ku ñuul lu mel daa mel ne orange ak banana nga ne léegi banana bi baaxut parce que ron wut banana du ron sëñ bi dañoo bokkut te itam wuute wàññiw dara tubaab dañoo war a am ñoom seen nattukaayu rafet
li rafet ci ñoom daa war a am li rafet ci ñun daa war a am mais malheureusement mooy foofu nag gëm sa bopp fi lay dugg see gëm sa bopp ndax ñun gëm nañ suñ bopp ah loolu moom xanaa ngeen commentaire ci rek gëm sa bopp koo xam ne maanaam bala ngaa gëm ne dara baax na nga ne jógewu fi Sénégal bu ñuy wax lan la ñuy wax suu saa lii jógewu fi Afrique ñu ci bari sax du ma ne Sénégal donc mais Afrique francophone ñu ci bari bu ñuy wax ah yii lii jógewu fi lii ça vient de la France ça vient de pitita sëñ bi boo ñëwee fii maanaam ñun ñu nekk ci tugal gi fii maanaam boo ñëwee fii ñun suñuy bagage moo gën a cher fii gis nga ma jox la exemple bu gën a gàtt boo gisee fii taabalu dénk boo xam ne loxo lañ ko defare xam ne am menuisier ko defar loxo ci loxo moo gën a cher taabalu dénk boo xam ne machine ko defar lépp luñ defaree loxo moo gën a cher te ñun suñ lépp loxo la lépp luñ defaree pur loo xam ne amul benn mixage maanaam moo gën a cher te ñun suñ lépp lu pur la waaye maanaam malheureusement maanaam na ma yàlla jégal léeg-léeg da ngay yëg sax gàcce ndax ñàkk gi ñàkk gëm suñ bopp ñàkk gëm suñ bopp te itam ba tey histoire Afrique ba tey kenn jàngalewu ko daal fene ñu bare bari jigéen ñu bare bari même bu fekkee ne maanaam da nga ne maanaam yow gëmoo benn diine da nga ne maanaam ay diine ay yooyu yëpp man ñoruma même bu loolu weesoo ceddo yeeg ñi nekkoon ceddo yi nekkoon ci Sénégal buur yi nekkoon ci Afrique maanaam fépp foo dem foo mën a dem ci Afrique am na royuwaay jigéen wala góor gu fa nekk goo xam ne wane nañ njàmbaar gu mat sëkk goo xam ne mën nga koy roy donte da ngaa bëgg a génn diine yow sa yoon néew ci da nga ne man dara lu laal diine du ma ko laal ay exemple yu gàtt laa ci joxe xoola boo demee Angola am na ren maanaam héros national bi jigéen la la reine Nzinga lañ koy wax monument bu réeree fa nekk sëñ bi nit ñi waaye ñu bari tuddee nañ ko seeni doom ak yëpp waaye ba tey ñu ngi ci dégg nga yëfi tubaab yi rek yëfi tugal li rek boo demee dégg nga Éthiopie musuñu ko coloniser maanaam diggante Éthiopie maanaam la royaume du Kush royaume du Kush ay maanaam du xaaj du jeex waaye maanaam ñun jéemuñu dara waxanduma laa nag Sénégal moom dafa pire moom yàlla moom liñ naan donkaase gi la ñu jox ñun maanaam ñu ne xew yi xoole ñu maanaam ñun moom man moom damay wax li ma gëm rek laay wax gis nga ñun buñ lijjante ba dem yow ma xiyam yàlla ñun moom gëw ma ne waa Sénégal nag laa wax de gëw ma ne ay layoog yooyu sax dana ci am maanaam amut luñ koy wax ñun luñ koy wax amut moom kay moom moo ñuy wax naan fii ngeen féetewu leen fii waaye ay lii laa defoon nag dugg na fii génn fii déedéet ku mel ni Sëñ Tuubaa ku ko yàlla wërsëgale maanaam wàccoo na ak yow amut dara luñ ko mën a lay ñun dara luñ koy wax amut fene ku topp sëñ bi toppum njàngaleem topp maanaam aw dégg nga fi mu tracé ne wax ne nañ fi jaar ku fa jaarul maam yow moom maam demal nga jébbal sa bopp maanaam bu ñu eggee yow xam nga ne man kat maa ngi nii dégg nga sëñ bi def dara maa ngi nii lu la neex rek ba boo def ma ndax man moom doy na war sama kaa neexut a lijjanti moo ñu dal nag Sénégal moom suñ kaa neexut a lijjanti maanaam amut maanaam dara lu ñuy maanaam aw lay moom amuñ ko li mag ñi naan amoo lay amuñu lay ñu wax ma dara loo xam ne rek Sëñ Tuubaa def na ko te amul njariñ lan loo xam ne maa waxuma rek njariñ maanaam waxuma rek koo xam ne da maanaam ci diine rek de maanaam même soo ko tàqale woon ak diine maanaam ci sa àdduna rek loo xam ne Sëñ Tuubaa da ko doon def te boo ko appliqué ci sa àdduna doo ci réussir yow lan la indépendance buñ koy wax indépendance dëggantaan buñ koy wax Sëñ Tuubaa tax parce que autonomie mënoo koo am te mënoo sa bopp Sëñ Tuubaa daal lijjanti ba maanaam murid yi ak ñi ko nangu woon a déglu ak te topp ko maanaam autonomie totale moom lañ am Touba wala Sénégal ngay gis maanaam mag moo xam ne maanaam xam mën naa bañ a xam kuy président de la république maanaam lijjantiwu ko soxlawu koo xam
bëgg maanaam su ko xamee maanaam daanaka maanaam li maanaam moom luy jóge ci moom di dem ci président moo ci am waaye ndimbal luy jóge ci président di ñëw ci moom mën na cee bañ a nekk. dañuy bay waxuma ko nag ci maanaam cadre maanaam waxu dama ne même buñ génnee diine dañoo am seen alal sàmm ko di ko yokk di ci yaxantu di ci gañe ba maanaam mënuloo leen dara itam loo leen mënal nit koo xam ne moo yor boppam soxlaalu la yàqulu la loo ko mënal te amaana lam yor yaatu na yaatu goo xam ne boo ko doon yàqal it mën naa am du ko yëg moom sëñ bi lus ko mënal kooku sëñ bi nag sëñ Tuubaa nag idéologie boobu la def ci nit ñi am na ñoo loolu la def ci ñoom am na ñoo xam ne maanaam sëñ bi dañoo toog ci loo xam ne fi ne boo leen doon yàqal ba bañuy faatu am na nu muy demee buñ gëstu maanaam buñ gëstu duñ xam ne yaa ngi leen di yàqal surtout ci wàllu am ak yu ni mel ndax du rek maanaam am bi waaye idéologie bi maanaam bopp yi ci jëm boppam moom la defar te bu may wax bopp yi moom la defar damay wëgg lu leer waxuma murid yi képp déedéet am na nit ñu baax ñu nekk Sénégal ak ñu nekk fudut Sénégal di topp idéologie sëñ Tuubaa te du ñuy murid baa boog du jébbaluwuñ ñii dañoo ñàkk ki ñaan rek dañoo xam ne lii sama intérêt lii day dem day dox kenn du ma ko yàqal foofu laa jubloo wax man su ma nee sëñ Tuubaa ñëpp la kenn ku ne war ngaa mën a wét ci sa roq ba pare lijjanti ba amoo dara ci kiñaan xam ne sëñ Tuubaa mii lim teg day dem nga joggi ci teg ci sa tànk dem ci sa yoon su fekkee yow ñëw topp si ci njaboot gi amoo woyof gu ni toll mais nga defar ci say mbir yow defar ci say mbir même bu fekkee yow jébbalu neexu la wala amoo woyof gu toll noonu wéetal ci sa roq sëñ bi appliqué li sëñ Tuubaa teg nga dem sa yoon. Sénégal nag ñoom ñoo am melokaan boo xam ne moom maanaam loolu boobu moom beneen la moom maanaam lii day dem solution la waaye du ma ko jëfandikoo te du ma seetaan ku ko jëfandikoo te ku ko fi jëfandikoo it maanaam dinaa ci def ay man looloo waral boo déggee murid yi ñun ñi bëgg a nekk yi murid li tax ñu naan sëñ bi kenn mënuloo ko dara loolu doo nga tax parce que loolu mënee su ci dara sëñ bi loo xam ne solution la dégg nga nit ku koy jëfandikoo mënoo koo teree jëm kanam c'est pas possible sëñ bi boo ko dee yàqal comme ni ma la ko waxee boo ko dee jéem a yàqal day mel ne day gën a defar parce que problème bi mooy yow yaa gisul problème bi maanaam lii maanaam laal baax la yow yaa comprendre da ngay laal maanaam yow da nga ciy laal sax ngir bëgg koo yàqal maanaam mu ciy gën di defar loolu nag mooy la ma la danañ ci ñëwaat waaye gëm sa bopp gi li tax mu ñor ma te ma bëgg cee àddu bu baax a baax lan moo ko waral mooy sëñ bi même ñun ci Afrique dañoo war a maanaam dafa jot ñu xam ñun ñooy ñan tubaab bi sëñ bi xoola xam li fi nekk moo tax nanguñ faa jóge gis nga bi ñuy soxlay njaam dañoo ñëw Afrique xam nañ ne ñoom liggéey biñ bëgg africains yi doo nga ko man ñoom rek dëgëree noonu te ñu bari xam nga ñu bari dañ naan loolu wax la rek nangam non du wax de sëñ bi man kenn nettaliwoo man damay liggéeyandoog ay tubaab fii ci tool bu ñuy dem ci tool yi war a dugg ci naaj wi maanaam day am produit yu ñuy diwoo pour bañ a lakk ci naaj wi maanaam bu ñu yàggee ci naaj wi laa wax moom képp koo xam ne sa der daa weex du tubaab doomu de espagnol yeeg ñëpp koo xam ne sa der daa weex boo yàggee ci naaj wi day lakk te day metti waxuma lakk nii de waxuma comme ay day soppi ko sa teint déedéet day lakk ba mel ne maanaam da nga jël sa der bi joos ko ciw xeer maanaam ni muy xolli ko noonu maanaam day metti ba boo ko laalee day metti képp koo xam ne nag da ngaa yor der bu ñuul wala nga am lu doy ci li ñuy wax mélanine loolu du la dal kon ñoom defuñu du woon par hasard maanaam ñu ne ñun kat ay jaam yu ñuul lañ soxla liñ mënoon ñoom liñ bëggoon ñoom mënuñu ko. Deuxièmement ñu doole ñëwati colonisation ñu dellusiwaat ci ñun ndax lan ressources yi ñu bëgg ñoom ñun ñoo ko am ba tey ñoo ko am ressources yi ñu bëgg ñun ñoo ko am
xam nga ñu bari fene dañoo comprendre ressource maanaam exemple bi ma ci mën a joxe mooy mën ngaa daal di gis fii or wala nga gis fii pétrole wala nga gis fii dara gis nga or bi ngay gis fii exploité ko bu fekkoon ne maanaam faaw nga def ci lu toll ni ci alal pour génne or bi nga def ci lu tolloog 9 millions fii boo demee Afrique or ba fa nekk maanaam boo ci defee 500 000 boo ko defee dañ ko mën a génne ci suuf si boo déggee ñuy wax ne ñun ñoo yor bu baax bi looloo ko waral maam c'est pas du hasard ressources naturelles yi nga xam ne Afrique moom la amee dafa accessible exemple bi ma ci joxe boo demee Russie seen mine aluminium yu réerée lañu am mais ñoo ngi ko am ca foo xam ne sedd ba kenn xamut nu mel ci montagne yoo xam ne dañoo gas a gas ba tuskare door caa mën a jote maanaam néew ma miinu Afrique yëpp noonu la mel waaye dama ne genn wàll gi am na ci maanaam ressources yoo xam ne sëñ bi maanaam ci dex gi egguñ sax ci gas ko ci dex gi la ñuy jëlee or beeg yu kenn xamut sëñ xam nga il fallait ñun ñu xam li ñu am kon ñoom xam nañ ne ñun duñ seen morom ñun nag dafa jot ñun ñu comprendre ne duñ seen morom loolu nag balaa am faw ñu xoolaat suñ bopp sëñ bi lan moo tax ñun yàlla bind ñu karaw gu gàtt ñu gëm ne rafetul te du ñoom seen karaw gu gudd léegi ñoom su fekkoon ne léegi dañ ne ñoom seen karaw daa gudd léegi pourquoi ñoom jéggaani wuñu fi bàyyi wuñu fi karaw gu gudd dem wuti gu gàtt xam nga moo tax maanaam faw yéen mbokku taalibe bi maanaam ñu jéem a jaayante daal jéem a waxtaan dëgg parce que dëgg neexut waaye day jariñ neexul waaye dafay jariñ te mooy li ñu jëmale kanam du ma bëgg a guddal trop ci vidéo beeg yu ni mel mais gëm sa bopp faw ñu def ko sëñ bi te suñ dellusee ci exemple yu baree bari xoola boo demee Éthiopie mosuñu ko coloniser sëñ bi mosuñu ko coloniser te liñ la ci dul wax mooy lan saa su fa Italie masaana dugg dañ leen daan dóor ba seen lu bon dégg nga weex tàll ñu génne leen déglul nag bu baax li ma lay wax xamuñu bari dañuy wax jigéen te damaa njëkk woon ci jigéen ba ne la maanaam jigéen su baaxee rek maanaam société bi baax xam nga ñu daan duma italien yi mën nga ko maanaam Google ñëpp ci am accès léegi tapel Éthiopie Habasha soldat maanaam ay jigéen yoo xam ne seenu taar daa yéemu lool daa jéggi dayo ba pare ñu dooni xeexkat ñoo ëppoon ci armée bi daan duma italien yi ay jigéen yi xeexkat laa wax de ñoo daan duma italien yi kon foofu laa bëgg a waxee ne maanaam jigéen su baaxee rek lépp baax maanaam ba tey gis nga xeetu Habasha ñooñ ñëpp maanaam xeetu jigéen la boo xam ne mooy maanaam xeetu jigéenu yi dëkk Éthiopie maanaam Éthiopie Soudan ak Somalie yooyu maanaam diggal boobu foofu la ne maanaam fu ci ne réew mu ci ne am nga ñoo xam ne xeetu Habasha lañ doon léegi ñoo daan duma italien ay soldats yoo xam ne sëñ bi yu wex xat li ñuy wax naan yu wex xat maanaam yu wex xat yoo xam ne fu ñu la fekk dégg nga sëñ bi doo doy te Éthiopie mooy mennum réew bi nga xam ne moo daan duma tubaab yi kenn mënu la ko woon dara moo tax te gis nga dafa am ku def njàngat bu am solo dane jigéen ju ñuul dëgg boo xam ne kenn raxu ko boo ko bëggee maanaam da ngay dem Éthiopie naam sax loolu des na ay Sénégal ak yenn béréb yi waaye maanaam dëgg koo xam ne mosu koo rax dara raxu ko maanaam africain pire la da ngay dem Éthiopie ngir lan parce que dañ ne ñoom comme ñoom kenn mosu leen a coloniser tubaab mosu fa dëkk kenn mosu leen a rax ci dara maanaam ñoom Afrique lañ ma sa nekk mooy civilisation maanaam Éthiopie civilisation ba fa nekk moom ak bu Égypte ñi ngi wax ne moom ak Égypte kon maanaam nga xam ne maanaam lu kenn xamut kañ
te booba la maanaam xoolal maanaam ñun biñ joxee àq ak yelleef jigéen kenn xamul kañ la. xoolal maanaam lu toll ne fii dégg nga buur bu jigéen Afrique ko njëkk am fépp te gën koo bari le fépp teg ci. même boo demee ci ceddo yi doon nante ci ndey lañ ko daan def, jigéen lañ gënoon a teg fu fenn ci góor. léegi nag ngay dégg ñu naan ay féministe rek ay émancipation de la femme, ay dóor la sëñ bi, ay dóor la rek. lépp dañoo bëgg a jël ñun lañ moom li ca baax ñu sàcc ko jaar ci ginnaaw daan ni tubaab yee ko fi indi. du dëgg sëñ bi, c'est pas vrai, du dëgg sëñ bi. ñun fi ñu teg jigéen ba tey ñoom teguñ fi jigéen, ba nëgë nii damay wax ak yow teguñ fi jigéen. Amérique gii léegi kañ maanaam coow li yëpp boo waxee ñu naan démocratie pititi pirita, wax ma fenn poste bu jigéen bu tekki dara ci Amérique boo xam ne jigéen a ko occupé kan. ba pare ñu ñuy bëgg rek émancipation de la femme, parité, démocratie, dañuy dóor sëñ bi. démocratie maanaam idéologie démocratie dëgg Afrique de dëkk ñun dañoo masay te démocratie daanaka ñoom boo ko waxee li ci nit ñi jublu ak li muy firi bokkuñ dara. waaye liñ ci jublu mooy ak yamoo ci Afrique la am. jigéen ak góor ci Afrique lañ masa jéem a yamoo, ñoo ko masa maanaam yamale musta am. te li may wax xoolal te lii may wax maanaam histoire africaine luñ bind la, li ci ëpp sax tubaab yee ko bind ba pare wëlbati ko fen naan ñun amuñu histoire. du dëgg. gis nga maanaam histoire africaine li ci feeñ lépp ay lettre la yoo xam ne dégg nga empereur Rome wala grec ñoo ko doon bindante ak ay buur yu dëkk Afrique, di yónni seeni missionnaire ñuy dem di leen xoolal maanaam dégg nga royaume mu Afrique yi ba pare di ko copier sëñ bi. nga xam ne maanaam preuve yi ñu ci am maanaam bari na preuve yoo xam ne royaume Afrique yi li tax mu feeñ mooy maanaam buur bu nekk Europe moo doon bindante, wala buur bu nekk Afrique bind buur bu nekk Europe, maanaam ñuy jokkalante ay lettre. ba pare ñoom ñu dem ginnaaw ne loolu yëpp amul woon. du nga xam ne nekkul du am na ci yu bari yoo xam ne duy nettali yoo xam ne dañ naan géwal baa ko wax, déedéet. surtout bu dee ay Éthiopie ay Angola maanaam ay jokkalante la sëñ bi. portugais yi bañ fay maanaam Ren Nzinga mi may wax nii feneen def nañ ci moom am na ay documentaire, def nañ ci moom film. maanaam jeexit yi ñu am ci moom daa duma portugais yi ba sonn, dégg nga sëñ bi, ak ñàkk booloo comme li dal waa Sénégal rek. Lat Joor boolewutoon ak Maba, dégg nga Lat Joor boolewutoon ak Buur Siin, dégg nga ñuy xëccoo ba tubaab bi ne leen kërëb duma leen ñoom ñëpp far benn yoon. loolu moo ci am, moo am feneen ak feneen. fépp fi ci gënoon a bennoo yi ci ëpp fi ci gënoon a bennoo daanaka sëñ bi waxuñ ko, maanaam kenn mënul leen woon dara daanaka. xaw nañ leen a rey mooy Éthiopie, ndax Éthiopie seen dégg nga seenu kilifteef daa jéggi dayoo, maanaam ca bu kenn xamul la woon. maanaam ñoom ñoo avancé maanaam civilisation ba foofu la jógee dem Égypte. kon maanaam ñoom ñoo ëppoon européens yi maanaam am xel ak organisation lépp bokkuñ dara. am na ci reen bu jigéen boo xam ne danaa ñëwaat ci yeneen vidéo leeral yooyu. am na ci reen bu jigéen boo xam ne maanaam bi ko empereur Rome bi di ko jéem a menacer ka def yëf, maanaam daa seet ab statue boo xam ne moom lañ ca def, mu yónnee ca def empereur Rome ba ca nekk, mu yónnee ca dagg bopp statue ba ñëw suul ko ci ron toogaayu bi muy toog, ngir wan ko ne ko yow maam fàlluwuma la, yow tekki woo dara yow. waaye yooyu yëpp duñ leen ko wax te ñu ne duñ ko jeex mukk. fi ñu koy jàng ci Afrique ay benn la. te li may wax nii du caagi ne ay dañ naan Afrique ñoom dañoo bëgg a révolter rek daal di créer dara nangam, déedéet, dugg ay garaawul. lii ci ëpp ci fee yi maanaam ay lettre la wala ay yónnent yoo xam ne ay dañ ko doon jokkalante moo tax mu feeñ. Afrique liñ doon wax ñun amuñu civilisation, waxi picc yooyu mooy waxi lan. boo demee France ma nga fees dell ak Europe, maanaam ma nga fees dell ak ay musée yoo xam ne suñ ay objet yu représenté suñ civilisation lu jiitu foofu ay colonisation moo fa nekk. yemuñ ci yor ko waaye nanguwuñ koo delloo ba nga nii ba pare ñu ne ñun amuñu woon civilisation sëñ bi.
waxi picc yooyu mooy waxi lan boo duggee Europe xoolal Europe nga xool maanaam archive africain wala yu mel noonu maanaam ay musée yu du jeex ay masque ki objet yoo xam ne day wane ne ñun organiser woon nañ bu yàgg-yàgg ba tey ñoom ñi ngi ci toog nanguwuñ koo joxe bu ñu waxee ñu naan mënuñ koo yor sëñ bi ñoo ko moom ñeen sàcc ko naan sëñ bi delloowu leen ko ñaan mënu leen koo yor lan mooy waxee picc yéen a ko mën a yor France nag moom sëñ bi gis nga li fi léegi Sénégal seppiwut loo maanaam du man ba ñu ma France en tant que am réew société française ak seenum xel moo ñaaw moo sew moo rambaaj gis nga li fi léegi Sénégal seppiwut loxoom ci ndabul France génn ci moom ba seet ci ñun en tant que Sénégal en étant une nation duñ dem fi ñu bëgg a dem duñ fa yegg mukk boo gisee mag ñi xamoon sëñ bi ak mag ñi yew maanaam ñi xamoon sëñ bi te jege ko li tax daawuñ laal daray tubaab loolu képp maanaam du woon ngir ne maanaam amul dara lu baax ci njàngaleem tubaab déedéet parce que la ca baax li ci ëpp da ko moomul sax far la ca baax li ci ëpp ñoom dañ koo jéggee ni sàcc ko Égypte ki Éthiopie ki ancien civilisation yi mu wàcc ba ci ñoom ñu ko imposé di ñu gëmloo ne ñoom ñoo ko moom fekk moomuñ ko looloo tax xam sew maanaam dañoo tekkiwu dara te léegi li ma lay wax ni maanaam preuve bi mooy xoolal Sénégal tolluwaay bi mu am Sénégal xoolal tolluwaay bi mu am réew moo xam ne yow mosoo guerre amul guerre civile mosoo guerre ak kenn yow far mosta am déstabilisation maanaam dégg nga administrative maanaam daa mas stable daanaka ba naka jekk te munoo dem fenn sëñ bi réew yi nga xam ne sëñ bi dañoo guerre ba tas maanaam bàyyi nañ maanaam guerre na ñoo guerre yàq réew ma ba mokk rumbax ñu tabaxaat ko ba romb ñu di dem xoolal Rwanda sëñ bi réew yi maanaam xoolal Côte d'Ivoire exemple bi ma lay njëkk a jox Côte d'Ivoire rek laa lay njëkk a jox France du tekkiwul dara waaye li nga xamante ne Sénégal yaafus na mooy xoolal Côte d'Ivoire mi nga xam ne ngóorus France la moom it bërki démboo njaay ña nga doon guerre ca Gbagbo yàq réew ma yàq fa lu baree bari te ba tey Côte d'Ivoire maanaam tabaxaat nañ réew ma ba romb foofa te ba tey duñ taxut Sénégal dab leen wa sëñ bi loolu mu doon nag ñun tekkiwuñ dara daal maanaam fas yéenewu ñoo dem lan mooy suñu lay lan la ñuy wax maanaam ban lay lañ mën a wax ne Sénégal lii moo tax demut lan la amuñu lay sëñ bi amuñu lay Sénégal rek mooy seul pays boo xam ne mosoo am une perturbation administrative mosoo am guerre civile du guerre dara te ba pare mënoo avancer tekki woo dara réew yi guerre sax sëñ bi di yàq seenum réew sëñ bi romb nañu fi di dem loolu mooy lan mooy day mel ne dañuy rawanteeg nit ñi maam ñu di ñu yoxal maam sëñ bi imaginer loolu dafa ñaaw day mel ne maa ngi jégalu ci waaw ay ree jàpp na ma sax maam day mel ne ñun maam ngay dàqanteeg nit mu yoxal la ba pare sëñ bi dalay dab romb la bàyyi la ci pënd bi sëñ bi taxawaat mayaat la yoxalaat la sëñ te du tee doo ko dab mukk sëñ boo bëggee dégg daal buñ ko doon résumé assimilation moom ci Sénégal la fekk baax da ngay fekk ñoo xam ne dégg nga foo leen fekk ñi ngi dammi baata ka tubaaba la ka sa dara gëm suñ bopp itam nag wax dëgg yàlla sori nañ ko lool te boo ko bëggee roy yomb na loolu suñ tubaab mi moom kenn daa melut ne moom te yooyu danañ ci ñëw ndax dañuy bañ mu gën a gudd waaye danañ ci ñëw ñi ngi jéggalu ci guddal bi dama leen a namoon te itam dama bëggoon a dabaatal maanaam xam nga maanaam de fait que maanaam dugaluma woon vidéo kon ñi ngi leen di jéggalu su fekkee laal naa kenn damay wax rek li nga xam ne moom laa gëm su fekkee laal naa kenn te met la maa ngi jéggalu waaye na la leer du ma ko baax damay xal di jéggalu rek waaye moom wax dëgg yàlla lii ma gëm nii moom laay wax su fekkee am na benn njuumte te itam nit laa rek nag bu ma juumee damay dellu ginnaaw nangu ne juum naa waaye li ma gëm loolu laay wax maa ngi jéglu bu baax a baax nag maa ngi jéglu bu baax di leen ñaan xam nga ngeen partagé ko ngeen aimé ko ngeen yaatal ko lépp taw fee day gën a baax rek gën a jëm kanam
incha allah tawfeex rek nee na ñëpp am tawfeex bëgg nañ leen bu wér yokku leen abonné yi affaire daa war a leer de yokku leen abonné yi waay tawfeex